ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yii kër yu bakkane yii kër yu noflaay yii tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. wax nga avant Fils de Mbaye Gueye ba lañ bu ndaw neen doo leen am dara billahi wallahi taala yoo xam ne yow doo Thiès laa xam bu baax barke yàlla pharmacie Gandaye yooyu ñëpp xam nañ leen barke yàlla si woo Farkara ñëwal jàppale booy bi ñu Pikine nag lañuy toog barke sëñ Bamba benn gul la ñu koy waaw yow dawul jàmbaar benn jooy la yow bu gaañoo day teer si waaw balañ ci géej bu gaañoo day teer si te balañ day teer si trop tard day teer si ñu ngay xaar si taatu te baala ba tuddee sa bopp te baala ba ñu lay àndal dëgg daw jàmbaar na yem si waa géej waay jàmbaar bu essence jàmm du muy dawee te daw essence am Fils de Mbaye Gueye si loo ne maa ngi depuis sa sotti yaag Douglas ba tey kenn gisul si Fils de Mbaye Gueye kenn xamul si lu ma ne nga ko mbokk yi lay seetaan sa fan si Fils de Mbaye Gueye si lan la nekkoon mais si jàmm rek waaw nekkaat si liggéey bi rek waaj yeneen jour di wax gars yi le 10 novembre Fils de Mbaye Gueye ak Soura balaa maa ñëw le 10 novembre sa combat yaag Douglas lan la jàngal si làmb jàngal na ma lu bari da lay wan yu bari waaw dina lay wan ne làmb da koy gën a jox cër ba pare waaw yooyu yëpp mënoon naan si café yooyu yëpp da la koy jox ba pare mais yàlla baax na Fils de Mbaye Gueye fu mu jëm dafa am combat matoo ngi matu yaa wóot ba gis dañ ba Mbàkke cum matu may ma ko ñaar question loo ma koy laajal matu taxawal loo ma koy laajal kii amul job loo ma koy laajal jël na combat moo kan diggante ak Soura taxawal ni doo daw amoo jom kon kon si mbëri ñàkk jom la bokk mbëri ñàkk jom la bokk jàpp naa ne comme dajal yaa ko man buy wax muy may wet ñu ne dàq bëre wete fi nekkoon jàpp ni moo dàq bëre xamul ni ñu ko dàq bëre dafa daje keroog Douglas dàq ko bëre fuuf Douglas imposé ko force am imposé ko nañ dem yaay na ko nañ dem de ñëwal maa ngi lay xaar ñëwal ay amul are isi sa bopp coot tut damay sebare Papa Baldé kase foxos joxos tous dégg nga li la mat wax léegi si sa combat bi passé moo tax ma la combat bi la jàngal waaw moo tax ma ne lu bari rek waaw Douglas boo xoolee lamb erreur te Douglas bu taxee war maa mën a daan si lamb si yoonu lamb ñëpp dañoo waxoon Fils de Mbaye Gueye mën na see génn ñu ñëw xàmmewuñ Fils de Mbaye Gueye Fils de Mbaye Gueye bu ñu xamoon ci bëre ba ci xeex ba Fils de Mbaye Gueye mel ni nekku fa keroog kenn xamul lan la waaw mais lamb la mystique la wala Fils de Mbaye Gueye daa pare wul woon non lamb la nag daa waroon daanu rek du mystique bi dara ku war a daanu moom da ngay daanu amul mystique amul dara léegi jël nga avance waaw le 10 novembre
yaakaar incha allah maag Soura benn boy Soura mbër. Soura fu mu dëkk. Géejawaay la dëkk. kon duggaat nga Géejawaay. Géejawaay nga jógee am fa defet. duggaat fa kon am lu leen métti dugg am fa victoire duggaat fa am victoire. waaw dugg am defet. amaat fa defet duggaat fa. kon daa am loo ko bëgg a faj door a génnaat. waaw incha allah. ñooy waajalee combat boobu. waaw ñu ñaan yàlla may ñu si ndam dem wàcc ak jàmm ñëw. incha allah rek. dégg naa Fils de Mbaye Gueye day waaj a dem États-Unis. non gars yi ñooy wax États-Unis mais du États-Unis du fenn Fils de Mbaye Gueye daal day dem. day dem waaw day dem daal loolu laa wax. bu ñëwee dégg naa day dem États-Unis. non demul États-Unis demul fenn. mais mun nañu xaar Fils de Mbaye Gueye génn dem entraîné ñëwaat. waaw day dem moom. day dem incha allah rek waaw. incha allah yàlla na yàlla teg si yoon jàmm. amiin nga entraîné nag. waaw ñëwaat. entraîné booy am jom tuuti. aja Fils de Mbaye Gueye. aja sama mbër bi man sama mbër dama kaa faa quoi. Fils de Mbaye Gueye kese laay topp. ah Demba sa mbër bi loo koy wax. moom naa indi soow bi rek. naa indi soow bi. soow mu rek. Sow Momo Sow bi ah. Momo Sow moo sponsorisé gars yi dégg fàtte naa sax. ah mais Momo Sow looy wax si moom mi ngi jàpp si bagage yi. di jàpp bu baax mi ngi jàpp si biir di jàpp si xalaat yi. di jàpp si reer yi di jàpp si soow bi. wax dëgg yàlla. waaw ay soow yi yëpp si jàll. li ma gën a bëgg la may jox muy soow ndax la ma nàmp bëriwul. li nga nàmp bëriwul wala nga bëgg soow. da ngay ut bi borom. waaw bi ma jaaraay nii jaaraay noonu.